waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk mi dafay laaj bayit bii di kaafa ani man maa lahu kufan ahad bi maa li gayri saaqa kulla man jahat akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad. waaw laaj ci xasida yi de moom na ma ko daa waxee rek dañuy firi ca nañ déggee, ndax firi waxi mag moo xam ne dajewoo fu mu ko firil boppam moom da ngay mën a sukkandiku ci arabiya ba rek, waaye jubluwaayu dëgg mën na maa umpu. wax ne kaafa ani man maa lahu kufan ahad bi maa li gayri saaqa kulla man jahat. yàlla mi nga xamee ne subhanahu wa taala laysa lahu kufan ahad mooy amul kenn ko nawrawante moom ci dara, amul kenn ko moroomam ci dara, faye na ma wala neexale na ma loo xam ne mooy jeñ képp ku weddi jëme ko feneen fu dul fu ma ne. kaafa ani bi man maa lahu, man ka nga xam ne maa lahu yaani laysa lahu kufan ahad, maa ko day dàq. kaafa ani man maa lahu kufan ahad, yàlla ma xam ne amul benn dendandoo, amul benn nawle, amul benn jegeñaale, fay na ma wala neexale na ma wala may na ma bi maa ci loo xam ne saaxa kulla man jaxada li gayri, mooy maa ngi képp kuy weddi yàlla, képp ku weddi dëgg jiyante bi indi rek jëme ko feneen fu dul man, fu dul ci man. bay di nag ci abiyaat yi may faral di wax ne ku di murit war ngay faral di seetantal, ndax day mel ne sëriñ bi daf ciy garanté ki muy àndal nu muy mel, di ko ci leeral. day mel ne képp koo xam ne kon inkaar nga dara ci mbiri diine, weddi nga dara ci dëgg gi yonent sam indi rek, boo jee jàppee ne jote nga ak sëñ bi it yaa ko jàpp, waaye moom jotuwut ak yow dara.